أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu baaxoo seetaan fii ci seen Sañ-Sañ TV ñu baaxoo fee indi gan ñu màgg ñu tedd ci seen émission gan gi tey jii nag ñu ñëw fi ànd ak suñu mbokk muy Sëriñ Xaadim Lo Rafa mu doon koo xamante ni si ku nit ñi bàyyi xel la rawatina ci biir dëkk bi ci wàllum technologie sëñ Xaadim nag moom lañu dalal ngir moom war a ñëw am lum ñu ci leeralal lu baree bari loo xam ni nit ñi danañ ko yittewoo ci seen wàllu xam-xam sëñ Xaadim nag nit da koo xamante ni si ay yëngoom daal bari na lool waaye nag xëy na dañoo tànn rek ni wàllu technologie xëy na dana ñëw ci biir leeral ci loo xamante ni si xamuñu ko ci woon ginnaaw loolu ñu ngi ziare mboolem koo xam ni yaa ngi topp seen bii di Sañ-Sañ TV di la nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di rafetlu dalal gi nga xamante ni tamit ñu ngi koy dalal Serigne Khadim ci biir émission gan gi kon Serigne Khadim Lo dañu lay bàyyee kàddu gi bu ko defee nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñu doog a dellu siwaat ci biir laaj yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante yàlla julliwaat ci yonenteem ba sidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jéggal te defal ñu tawfiix ak sutura ci barkeb Cheikhul Xadim ñi ngi am kontante ak mbégte lu yaatoo yaatu ci bi ñu yàlla xéwalee ñu dox ba yegsi ci barab bu tedd bi nga xam ne loolu tawfiix ju rëy la ci ñun te tamit dañ ci yëg njariñ lu rëy di leen siyaare bu baax a baax te di leen ñaanal sunu boroom mi nga xam ne moom lépp te lépp nekk ci ay yoxoom sunu boroom defal leen lu kawi seen njort ci barkeb Cheikhul Xadim ba defal leen loo xam ne sax xëy na nekkutoon ci seeni xel ci teraangay àdduna ak àllaaxira su ma nee teraangay àdduna ak àllaaxira nag waroom xel yi danañ xam fa ma bëgg a waxee ñi ngi sant bu baax a baax tam kii bi nga xam ne moom lañ lëkkalool muy Sañ-Sañ TV di ñaan yàlla suñ borom tam defal leen ci lu kawe seen njort ci barkeb Cheikhul Khadim di sant tey gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu jàpp xel ci waxtu wi ak ginnaaw biñ teqale koo tam ci waxtu wi di siyaare bu baax tey sant bu baax ndax lii kawe na lool seen bu baax rek la waaye yaakaar naa lu ma xam ngeen ko xanaa bëgg ak yaatal rek. Sëriñ Xaadim Lo Rafa bi ñu koy faral di wax rek benn taalibe bi bu ñàkk solo xam naa daa xaw a sox nag lool waaye suñu wàll ci mbirum technologie maanaam lu tax ñu gën a dugg ci wàllu boobu am na yenn wàll yu day yëngatu sax ci bëri waaye dañoo dem ba gis ne yu bëri yi ñu koy bay seen waaw te bay nga ñu koy bay seen waaw dem na sax ba xam ne ñoom ñoo ko gën a mën ñu ne comme que tool bi dafa yaatu ñu dugg ci benn ruq boo xam ne xëy na ñu ngay bëgg a booy te ñu bëri demagoon ko ñu jëm ci wàllu technologie te technologie ñu ma koy faral di waxee ni man lu ma ciy dox rek ci alxuraan laa ko sukkandikoo ndax suñu borom bàyyi dara ñu ngi ci alxuraan xanaa ñu xam-xam ni ak ñu ñàkk xam-xam ni ci biir technologie boobu boo ciy dox nga dem ba barab yoo xam ni maanaam waxtu woo fay ne suñu borom rek nga lay fàttali ci lépp nag ci lépp technologie yooyu itam ñu tamit ma gën cee sóobu. muy dañ daa wax ne donga daara wala doomi daara yi ñoom xamuñ dara mënuñoo taxawal dara waaw daanaka xamuñ dara mënuñoo taxawal dara li may wax nag maanaam du wa amma bi nixmati rabbika fa xadis
maanaam li ma koy faral di wax ñeme naa mboolem koo xam ne yor na ay diplôme tu jógewut ci daara bu fekkee ne ci daara la jógee nag maa moo bokk duñ combat waaye képp koo xam ne yor na diplôme boo mën a yor te bàyyiwoo ci daara maa nga dem ci nasaraan wala nga dem ci beneen topp ko fu mu mën a doon la de fu mu mën a doon ñeme naa la mag yow ñu toog ci wàllum technologie dinaa la ci wan loo xam ne doo ko xam waaw te loolu lépp nag ci alxuraan la xam nga alxuraan damay faral wax ne mooy ndey mbil gi ndax mboolem li tubaab yi defar lépp ak lu mu mën a doon rek mi ngi ci biir alxuraan léegi nag ki nga xam ne xëy na sukkandikoowul ci alxuraan mën naa xam saaxir si nii rek waaye ki nga xam ne dafa doon ab jullit ba noppi di yëngu ci alxuraan léeg-léeg dana xam loo xam ne maanaam du xam fu mu jógee te loolu ci gëm gi ak alxuraan ji moo ko koy may boo loolu tam bokkoon na ci li tax ma gën a fipp ndax yàgg naa nekk ci man waaye dama ko daa def sama wurqu rek nekk ci sama bopp waaye ginnaaw bi ma gis ne nag ñu bëree bëri mel na maanaam nit yi daara yi daal joxuñ leen seen valeur mënuñ dara ba luñ jiite day tas wala nangam ak nangam wax ne xaaral tuuti nag ma am lu ma leen wan. waaw waruñoo xam dara. jàng alxuraan rek. bi WhatsApp mii di door a génn am na benn vidéo bu ma ci def ba tey maa ngi ko gardé bi ma ko defee boobu lay commencé njëkk sax di leeral tuuti boo fekk ne WhatsApp génn na lu yàgg waaye ñun waa Sénégal jotaguñ ci ginnaaw biñ ci jotee nag nit ñi di ci jëfandikoo noo xam ne xëy na xamuguñ ko ma defoon ci benn vidéo ba tey maa ngi ko gardé bi ma ko defee vidéo bu wër na àdduna ci 3 jours wër na àdduna ba télévision yi def ci ay débat te xamuñ ni ki ko def ci daara la jógee fenn fu ne vidéo ba dem na fa te loola lu simple la loo xam ne lu kii daal too ko demee noona waaw waaw kon ñu bëri bu amee leneen looy la jërëjëf sëñ Xaadim ci tontu bu leer boobu mu mel ni ni nga ko waxee rek dongab daara moom ba ci jamono yi jàpp nañ ni moom xam-xamam du sori du yaatu moom li mu man jàpp nañ ni lenn la rek muy alxuraan ji nga xam ni moom la jàngi woon wala xam-xam ba. pourtant am na ñoo xamante ni si ni ñu xam comme ni ñu ko leeral rek ñi nga xam ne sax dañoo toogoon dem ci banc école yi dem jàngi nasaraan wala ñu dem gëstu bi mën nañoo leeral loo xam ne ñoom sax seen xam-xam du àgg foofa ndax firnde la ci yow mi leen li nga wax ci wàllum technologie ñi may ci képp koo xam si yor na diplôme bu diplôme daal kon loolu day tegtale ni xam-xam bi nekkul ci jàng rek boo gëstoo rek suñu borom mën na la koo jox ubbi dëgg ci ak ubbi dëgg ba nga xamante ni ñi koy dem jàng sax mën nga dem ci raw kon dañuy ñëw ci ñaareelu point bi buñ bëggee xam suñ Xaadim Lo lan mooy liggéeyam ki ñu actuellement. waaw sëñ bi ak lay seerwaat bu baax xam naa ni bii suñ Xaadim liggéeyam fi mu ne nii moom damay faral di wax ne man moom liggéey boo xam ne moom lay jàpp ni moom lay xëy soo bu moom di ko def am ci liggéey adduna yi rek maanaam mënu ma ciy cité benn ndax damaa bëri ay kii yu ma dugg waaw te foofu tam fi moo ko teg mooy ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi lépp man loolu lay dund lépp li nga xam dara moo gën a réere ko waaw te ñii bu ñëwee ci wàllum daara waaye nag li nga xam ne moom mooy sama xadaf nga xam ne mooy sama jubluwaay yi des yëpp dama ko teelal muy jàngale alxuraan waaw jàngale alxuraan yéen yi des yëpp nag maanaam da ciy ñëw ndax mooy tax nga gën a xam geneen wàllu boo laal nag moom beneen wàllu boo laal rek boo moom tuddee da nga ko fekk. da nga yaa ngi ci biir daal maa ngi ci biir. macha allah def ci àdduna bi boo laal rek da nga ma ci fekk. macha allah maa ngi ci biir. te loolu tamit ñoo ko tax ma wax muy comme que yàlla dafa am loo xam ne bindu yàlla la. te bi sax am na loo xam boo doon dox nit mën na la laaj ne la nangam loo ci xam. te tamit du ma bàyyi dara tam daanaka lu jar topp rek wala lu jar xam-xam rek. dinaa ko gis ba ki jëm dama ne. maa woote ma ne képp koo xam ne am na nag benn xam-xam boo xam ne mu la ko suñu borom jagleel ma koy ñëw mu ñëw waxtaan ci ak man donte sax xam-xam li ñuy lekkee boobu la ba doon sofe
waaw wala mu jublu mooy xam-xam benn bu ne rek dana am njëriñ. xam-xam bu ne rek dana am njëriñ amul njëriñ. waaw kon daal exemple la bu ma doon wax ni nga bi moom la nga xam ne mooy ab jubluwaayam dëgg. jàngale alquran. yéen yi topp yëpp nag moom faaw ñu dugg ci ruqaat yi. ci ruqaat yi. jërëjëf yaakaar naa ba tey mën nañoo jàll. gis nañ wàllu internet rawatina technologie boobu nga wax maanaam li mu mën a yàq ak li mu defar surtout ci réew mi ñu nekk nag muy Sénégal tey jii lan nga mën a jox conseil ci président bi mu xool maanaam yan jumtukaay la war a mën a jëfandikoo ba li nga xamante ni si nit ñi ñu koy jëfandikoo mu doon luy defar mu yokk waaye li nga xam ne ñu ngi yàq ci biir société bi ñu xool naka lay wàññi ko yan leeral na leen ci yow. waaw côté boobu de moom gouvernement bi am na ci responsabilité bu mat ndax bu ñu déggee ay google.com google.sn google.fr google nangam ba mu jeex .sn boobu maanaam dañ koo def moom rek bàkkante ne ba suñu réew am na luñ signe bi pour ñu mën a dugg ci google léegi nag ba ci njëkk gouvernement bi am na ci responsabilité bu rëy ndax ñun liñ baaxoo xam ci suñu réew bala ñu mën a dugg fi mu ne nii boo nekkee ci biir Sénégal bala ngaa mën a dugg ci internet faaw nga am ci opérateur yi benn Orange wala Free wala Expresso faaw nga am ci ñett yooyu benn te loolu tam wax naa ci waaye dinaa ci waxaat muy yoon woo wala ñu tegal pour ñu mën a am connexion mais technologie jéggi na foofu léegi nag ñu def loolu ñoom buntu lañ boo xam dañ faa jaar ngir ñoom ñu mën a am xaalis comme tey exemple nga fexe ba liggéey sa caméra bi waaye fexe yow ba ku ñëw nga jaay ko ci internet ak jumtukaay la boo xam ne ñoom ñoo fexe ba mu duggaale seen biir système waaw mu duggaale seen biir système juy génn waaye gis nga ci biir système boobu yi nga xam ne mi ngi koy doxee gouvernement bi mën naa jël ci mboolem opérateur yëpp ñu ne nangam tey fii exemple bu fekkoon ne organisé nañ ko am na ci yenn baat yoo xam ne boo ko liggéeyee commentaire wala nga bind ko envoyé ko du jàll da koy cité am na ci yenn réew yoo xam ne noonu lañ ko def même ba ci YouTube sax protégé nañ seen wàllu boobu même yow mi yor ci seen YouTube sax bu la neexee baat yi nga xam ne bu ko kenn bind la ko muy baat saaga wala yi nga xam nga bind ko activé ko ku bind baat yooyu léegi si yow boo ñu koy cité comme loolu ñu mu amee nag noonu la gouvernement bi waroon a taxawee ci opérateur yi comme que ñoo lay jox connexion ñu ne site yi nga xam ne site yu bon yi la yooyu foo ko ubbi ci biir réew mi bu mu jàll lu mën a nekk la su fekkee nag ku xam technologie dëgg la bu ñu defee loolu teew moom mën naa jaar mën na fexe ba mu jàll mais loolu ak xëy na mu dafa yóbbu ñi nga xam ne waaw seen xel yëngu foofu bu ko defee bu defee loolu ci Free def ko ci Orange def ko ci Expresso def ko ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne ñooy connexion yi ñu teg ay règlement yu wér ne bii ak bii ku ko ubbi wala ku bëgg a def nangam bu mu jàll ñoom ba ñuy toog automatique yi ñu koy dara ko xeet lépp day nekk ci jàmm nag suñ ubbee internet bi nga gis ñoo xam ne ay youtubeur lañ soxla ay yi dong la nga gis ñoo xam ne ay site internet lañ yor lañ soxla tamit ay yi dong la nga xam ne lu leen neex la ñuy tiitar lu leen neex la ñuy wax loolu daa si ba yéene ci réew ba ñu topp tam dëgg la jàmbaar lañ lool ci wàllum tajassus maanaam bu nit defee daal ñu fexe xam ba jàpp ko mais loolu am na lu ko war a jiitu nit ki war a def ba jëru nga koy jàpp la ci gën mooy nga def loo xam ne lu jar nga koy jàpp waaye boo ko ubbilee bunt yëpp mu xaabaabal ba mu def dara nga ñu ko jàpp ay coono lay jural ay coono yu métti lay jural te gis nga mboolem koo xam ne dañuy diri ci internet ñu jàpp ko daa xamul internet ku def diri ci internet ñu jàppee ko ci internet xamul internet
exemple ñi nga xam ne maa dégg fan yi ñu leen wax dañ leen a jàpp nangam ak nangam gis nga maanaam internet ci boppam dafa bëri ay ruqaar yu fi nekk trop yoo xam ne mënees koo misaal. loolu moom xam naa ne yéen yéen a mën a xam. mënees koo misaal dafa bëri ay ruqaar yu fi nekk gis nga ki nga xam ne wóor nañ ko ba jàpp ko ba téye ko exemple kooku ñaari anam mën na ci am man koo xam ne xamul internet ni ñuy doxee waaye ki nga xam ne xam na internet dëgg ba xam ko am ci xam bu wér kenn mënu ko téye kenn mënu ko ci téye ndax ñu mel na yow exemple sa kër nga tabaxoo xam bunti ruq-ruqaar yi xam képp man nga génn ci kër gi ba def ngay ci waa kër gi toog ci digg kër gi nga génn kër gi te kenn xam ko waaw noonu la amee nag ci wàllum technologie léegi nag su fekkee ne ñun si ñoom gouvernement bi taxaw nañ ci ay sart yu wér maanaam pour défendre nit ñi ci wàllum internet maanaam lépp loo xam ne lu bon la mu fexe ba téye ko ba di jàll loolu moom bi gën a gaaw toujours moom lay dénkee ndax ñoom mën nañ ko bu ñu waxee opérateur yi ne leen nangam ak nangam bëggatu ñu dox nangam ak nangam bëggatu ñu dox ñoom bu ñu defee loolu di jàmm rek koy am jërëjëf ci yàqu-yàqu yi nga xam ni internet mën na koy joxe waaye nag defar bi nga xam ne tamit mën na koo jur yaakaar naa ni joxe nga ci exemple boo xamante ne su fekkee suñu njiit yi jëfandikoo nañ loolu jaare ko ci yoon bi nga wax dara mën naa bañ a jëndal te loolu jot na tamit suñu njiit yi taxaw ci ndax yàqu-yàqu yi bari na lool te li ko waral lépp internet bi la te war naa am saafara ba ñi nga xamante ni xëy na génération bi ñëw la buñ egsee ñu mën a xam fi ñuy teg seen tànk mën a xam ni bii lu ñuy jëfandikoo la mais lu ñuy yàqe wala ñu ciy yàqoo kon macha allah ci tontu bu rafet bu leer boobu te tegu ci xam-xam mu mel ni tamit ba tey ci wàllum technologie moomu mbokk yi tamit dañuy laaj ba xam sëñ Xaadim lu mu jàng la wala ak may la ci am wala maanaam daf cee ñëw gëstu ci rek am xelal ni boppam jàng la ci daal loolu bëgg naa leer mu leer nit ñi daal. ok sang bi bu dee côté boobu moom ñoom dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax ndax ba fii may wax ak yow nii maanaam mosuma toog ci benn ban jàng ko français wala anglais wala dara maanaam daal ci daara laa juddoo ci laa yaroo ci laa ba fii may wax ak yow nii sama lépp daara la. mosoo toog ci lenn daal ci gëstu. lenn mosuma caa toog lenn may xam ne maanaam mbir la moo xam ne ndimbalu suñu borom la ndimbalu suñu borom la. loolu man xam naa ko bu baax a baax ba ndimbalu suñu borom la ndax danaa gis ñoo xam ne jàng nañ ko ba am ay diplôme dañu ñoom leen di liggéeyam wallaahi na si jàng nañ ba ñu diplôme ba teg seen diplôme mais dañu ñëw dañu jëm liggéeyam ci loo xam man bu ma ko xoolee maanaam damay rey sama biir xol. day doon loo xam day jafe ci ñoom. waaw day jafe lool ci ñoom te day yomb ci man trop. loolu moom may suñu borom la li tax tamit xam naa ne alxuraan la ndax benn waaye sama koo laaj ne man dañoo gis lay defar ay application di créer ay site internet te loolu ku jàngul français wala nga jàng anglais wala ci ëpp sax ci anglais la làkk bi gën di jëm bu dee wàllum programmation dañoo gis lay defar ay application defar ay site internet war ngaa wax daal mbir mi foo ko jàngee mais leen dara alxuraan la ndax damay faral di wax ne la leen loo fi gis làkku nit la mais alxuraan wax ci suñu borom kooku nag ku ko mokkal mu nekk ci dëgg yaakaar naa la leen wërte gën a ci yow waaw leen luy diis ak lu mu mën a doon alxuraan moo ko gën a diis foofu ci sax moromam léegi nag loolu boo ci xasee sonn ba mu dugg ci sa dënn leneen lu nekk ci yow rek da laa neex. waaw leneen lu nekk ci yow rek da laa neex mais boo ci taxawee rek suñu borom dimbali ci waaye tamit bi loolu amee ba noppi tam nga xam ne loo xam ne mayu suñu borom la nga xam ne du am damay toog ba si yàgg sax du ma xam lu mu doon waaye léeg-léeg ma toog nii toog ba si yàgg dara dikkal ba la wax naan bëri jóg bu machine bi xool waaye su may xool balaa noppi rek li nekkoon sama xel loolu ma gis ci résultat yu rëy nga xam ne loolu kon
ndimbalu suñu borom la waaye tamit man sama yaram dafa bañ dara muy gis dara loo xam ne xamaguma ko ci dara te mu nekk loo xam ne lu ñu war a xam la li fi xaw ma ko ma am jàmm daal waaw léegi nii bu dara nekkoon sama xel nii léegi loo xam ne gis naa ne lii kat lu am njëriñ la bu ma demoon ba sama bët yi jooy ngir nelaw sax li fi xaw ma ko ma am jàmm li fi léegi damay dem ba fi ma toog dama fay nelaw nii sax ngir lenn loo xam ne ma caa nekk li fi jotuma ca daal du ma am jàmm waaw loolu moom sama jaral na ma sax lekk jot du ma lekk wala du ma naan du ma ko sax yëg. macha allah li fi yëg mu ca loolu. macha allah jërëjëf jërëjëf sëñ Xaadim lii de moom tawfeex dëgg la daal ndax xëy na day bokk ci bàggu teew sëriñ bi. sëñ bi moom dëkk bi ni mu bëgg ñu mel ko ñaan la ba pare. borom xam-xam yi fi nekk ak ñi nga xam ne dañ fi ñëw di xam si. te loolu lépp yaakaar naa ni ci ñooñu nga bokk ndax bu fekkee alxuraan ji nga xam ni mooy li gën a màgg gën a diis ku mu xës nekk ci yow ni nga ko waxee am na ci loo xamante ni doonatul jafe-jafe ngir la mën a xam ci kaw lu ñor la bu loolu la rek yitteelee gëstu boo ca def suñu borom mën nga jàmmale ak ubbi ko ba ñi nga xam ne ñu ngi koy jàng sax bu doon seen métier yaa ngi ciy raw kon looloo lu ñu sëriñ bi la ñuy ñaan tamit sëriñ bi doon laa xamal ba lépp loo xam ne tamit séenu ko ci nga am ci lu kawe seen jot ci barkeb sëriñ bi ak barkeb borom si ñu gën a incha allah kon sëñ Xaadim ñu jàllaat ci beneen question ba tey it ëllëgu Sénégal ci wàllum technologie loolu it bëgg nañ koo xam fooy séentu Sénégal daal ci technologie daal. waaw sëñ bi Sénégal daf ñu ko séentu ci technologie moom buñ delluwul ginnaaw ñu jël ndax jëloon ko nopp sax maanaam buñ delluwul ginnaaw maanaam mboolem pays yëpp ñu ci gën a dellu ginnaaw. loolu dana waar waaw li ma gis doon rek ay jàmbaar ñu ngi fi moom ay jàmbaar ñu ngi fi mais jàmbaar dañ ñu dooleelu dañ ñu dooleelu li tax ma war a loolu sang bi fii nii Sénégal ba Sénégal rek ñu pays Sénégal ban jumtukaay ban appareil téléphone boo xam ne bu xereñ la boo xam ne Sénégal la ko defal man gisaguma ko bu amee tam man gisaguma ko bu ma appareil téléphone laa wax moom it boo xam ne dañuy Sénégal bu ma la fii maanaam doomi Sénégal moo ko liggéey te liggéeyee ko biir Sénégal loolu gisaguma ko machine ordinateur kasaani ko yeneen jumtukaay yi nga xam ne yu xel yëpp gisaguñu ko biir Sénégal te lu gàtt-gàtt war nañoo am benn société donte benn téléphone la ñu ne Sénégal ak Sénégal la ndax ñu ngi tudd bari na seen xel àgg na comme li nga wax doole bi waaw dañuy ne doole bi donte benn téléphone la benn donte ñu xam ne marque la boo xam ne ñoo koy créé seen bopp ñu xam ne lii doomi Sénégal ñoo ko créé teg ko ba tey gisu ko te loolu war naa mën a am sax fu ne ñi ngi wax si mais si dama leen a naw lool ndax lu tax ma naw leen maanaam dañoo fonk seen bopp donte léeg rek ma wax ko gars yi ne ma dañ leen a faral ndax lii rek ñu baaxuñ fi ay nangam mën a leen ñoom dafa mel ne ñoo dégg alxuraan fii suñu borom naa da ngeen jëfandikoo seen kàttan yu ngeen man te ngeen fàgguwaale moom yi moom dafa mel ne loolu dañ koo dégg te dégg nañ ko tamit ndax fi mu ne dina la wax benn secret bu ndaw gis nga Sénégal si nii mu toll nii ak fi réew mi toll gars yi xamuñ ci dara mais tubaab bi dem nañ ba ñun bu ñu bëggee xeex ñoom ay ngànnaay nangam technique na leen ñu ko dégg waaw fexe nañ ba noot adduna bi ci technologie fi mu ne nii Google ci jëmi boppam ak yenn protocole yi nga xam ne maanaam ñun moomuñ ci benn Sénégal fii amul benn protocole boo xam ne protocole alami la boo xam ne Sénégal moo ko moom gisuma ko. amul ci biir gisuma ko protocole yi ma gis yépp protocole alami boo xam ne Sénégal moo ko moom gisaguma ko gëstu naa ci ba sonn mais gisaguma ko. mais est-ce que jotul tamit yéen ñi nga xam ne xëy na seen xel màcc na jëm ci technologie.
ngeen dajaloo tamit xool tamit lu mel noonu naka ngeen defee association boo xam ni seen xel ak seen xalaat lépp ci période lu mel noonu lay doon. man kay d'accord naa képp koo xam ne loolu rek koy tëj ngir bëgg Sénégal jëm kanam nañu toog waxtaan ndax ci ginnaaw sax comme ñi nga xam ne WhatsApp da ko mel defaroon naa benn WhatsApp boo xam ne WhatsApp islamique laa ko tuddee woon ginnaaw bi ma génn suñu borom dogal damay dem yu bari ma suñu jumtukaay dañuy sensibiliser ba ba léegi ñu ngi koy defar wala ma prévu ginnaaw bi man ma am sama yitte bopp ne maa bëgg benn boo xam ne moo WhatsApp xarfan bi xarfan mais dana am lu WhatsApp sax amut waaye loo xam ne du tudd WhatsApp du tudd WhatsApp. bu ko tudd mais mboolem li WhatsApp am bi yëpp da koy am ba am lu WhatsApp amul nga xam ne loolu fi mu ne liggéey bu réeréer keroog nga xamee ne dem naa ji samay jéego dox di jokkoo ak société yi di dem ba ca ndey liggéey du Sénégal bi ñu mën a waxal par à distance la par à distance la ñu ngi bitim réew yéen ñaa ngi Canada yéen ñaa ngi État bi ci jumtukaay yi am ci laa mën a jaar ba yegg ca nga xam ne léegi sama yëfi bopp lay doon may ñëw imposé ko Sénégal moom si yëfi bopp mais da nga xam ne faaw ndimbali àgg ca waaw moo àgg ci parce que moom. man nga am xam-xam bi man nga am xalaat bi man nga am yëpp mais am na ci loo xam ne nag doole. waaw am na ci loo xam ne mayewul mu tey yu bari. waaw am na ci loo xam ne mayewul mayewul waaw dañ koy jaay comme que loolu yi nga xam ne nag mayewul dañ koy jaay faw tam ñoole ak kàttan man caa yegg mais fii ma gis Sénégal jamono jii moom ay borom xam-xam ñu ngi fi ñu nangoo sonn mais dañ leen a dooleel te buñ demee fii li ma doon wax léegi dara ko gis nga Sénégal fi mu ne am na ñoo xam ne yi nga xam ne ñoo moom portefeuille bu ñu ko tëjoon tey amu ci kenn ku mën a muusaka waani ba dugg ci internet ba dugg ci waaw boo ñu téere di jàng boo demee war a di jàng boo demee foo dem léppay taxaw léppay taxaw. te léegi ñun Sénégal amaguñu benn jumtukaay boo xam ne war nañu mën a am suñu yëfi bopp moom dafa nekk sax te jaar. maanaam dafa mel ne ñun dañuy daggu ci ginnaaw nit ñi ba léegi daal ñu topp. léeg-léeg su ma xoolee léeg-léeg moo dem yi ñuy defar ma xool yeneen yi ma xool yu bëree bëri ma xool ne doomi Sénégal moo wax mu am xel ne nañ defar lii ko nangam bii laa ko bëggee programme bii laa ko bëggee mais moom defaru ko damay am moo métti loolu waaw damay am moo métti loolu ndax loolee mu xalaatee war naa mën a jóg dem defari ko ndax damay xool gis ngeen nit lu mu tuub yitte suñu borom dimbali ko ci mooy faral man ñaari bëri suñu tubaab yooyu nu ma yàq man xanaa allah wala ji wala ji man tarawal am roo jëloo jël ñaari yooyu nu ma yàq bu ma xasee nekk ci mbir noonu rek laa di continuer fekk ubbi ko waaw lii ko man xanaa allah wala ji wala ji li fekk ubbi ko rek du ma dellu gannaaw waaw ndax damay xam ne waxi sëñ bi moom du jaaxal du caaxaan moom kay moom yàgg ca gis ko rek boo ci yàgg di ko gis boo xamante ni moom waaw li ngay xëcc rek dana ñëw incha allah moo tax Sénégal seen ni ma gisee technologie bi ci kanam buñ soppiku dellu ginnaaw jéem a wut seen yëfi bopp jéem a taxaw bu dee bi ci kanam yi mën naa metti loolu ndax dañuy gën a yilif jot na moom te kuñ gën a yilif nga gën a nekk ci noteel macha allah jot na daal xam naa ne comme ni ñu ko waxee ma préféré di ci nuyuwaale sax sama benn baay sëñ Modou Abdoulaye sëñ Abdoulaye Baara moom it xam naa ne li la yitteel moom ci yitteel ndax lu nii ngay wax am na yoo xamante ni si inventé na ko moom def ko waaye comme li nga wax rek problème mu jàppale ak financement mooy waral lu bare ci liggéey yooyu mënta génn du génn waaw ndax bari na ay appareils yoo xam defar na ko boo ko jàppale da nga naan lu mel nii sax amul robinet yi nga xam fi ne nii mooy comme ci feebar wala lu mel noonu keree na ci yoo xam ne da ngay ñëw rek dëkk sa loxo am na yu ma ci doon gis mu ngi noonu mu xeel soo àndalee rek mu taxawaat mais lu mel noonu dafay laaj financement ba mooy doon société boo xamante ni leneen ak leneen dana ko mën a liggéey ndax yu baree boo ko ci introsé laaj ko ci dara la ci jox xalaat wax la ko mais
li nga wax mënta demal boppam ndax déedéet am na yoo xam ne faaw ñu puus la. waaw te am naa yaakaar kon ku mel noonu moom yéen ñaar war ngeen a mën a xamante ba kenn ku ci ne lu nekk ci sa morom ngeen weccee ko xool tamit naka ngeen tabaxee société ba loolu mën a génn mën a law nit ñi jariñu ci daal waxuma Sénégal mais bitim réew te gis nga comme loolu mu la moom boo wëree mboolem ñi nga xam ne ay benn lañ ñu xëreñ boo xoolee seen marjan rek demal daara moo fekk daara waaw moom fi mu nii loolu waaw keroog am na ci mbokk moom dafa ñëw di ko laaj ba xam moom daf ko jàng wala nu mu demee daal parce que liñ ci expliqué ci wàllu création yi dafa mel ni lu mu demoon jàng la lenn lu mu toog jàng ko ci amul comme waaw day jékki-jékki dana dikkal ko mu toog créé fii ni am na ci ventilo boo xam ne pour roose ko tax a jóg foo mën a nekk ci àdduna bi bu la joxee numéro bi koy taal rek boo composé da ngay seen mu déclenché tàkk boo ko bëggee fay da ngay composé wala nga fay yow aaju nga koy seet nga koy gis foo mën a nekk rek ci àdduna bi loolu defar na ko fi lu ñu fii këram boo ko jàngal yooyu yëpp mën nga koo gis xam ni mi ngi inventé mais ndimbal la am waaw ndimbal la moom nag muy yow muy moom ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ci biir te aada yi ñu jàppale ñooñu war nañoo xool ndimbal loo xam ne war nañ leen koo jagleel ku mel ni président bi moom mooy njiit bi xool nu muy def ba taxawu ñoom ngir ñu mën a saytu ëllëgu Sénégal ci wàllu technologie ndax lu am solo la ci biir réew mi tey bu ngeen ko defee du sëñ Xaadim moo créé moom mooy am si bi xëy na ci la mais Sénégal mooy Sénégal la te war nañ leen a mën a jàppale ba loola mu mën a jëriñ man sëñ bi damay faral di wax ne man su ma defaroon dara ba ñëpp di ko jëriñoo te man xamuñ ma baax na mooy ndimbal ndax li la tax a jóg du mu xam si waaw léeg-léeg damay defar benn ma daa def benn vidéo wala ma def benn jàngale benn nit jëngu dugal ko ci système wala ma def naa ki nangam def ci ay ma abonnement tam yëpp léeg-léeg am ñu ma woon ni ma si ñu gis ni sa vidéo sangam ak sangam kooku dafa mel ne day mel ne yow ma ne ko man loolu ma amu ci problème moom xam-xam bi may jàngale na jàll rek na xam-xam bi jàll rek mooy yitte waaw moom na xam-xam bi jàll mais moom sax bu fekkoon que ne am na ci milliards man ëmma ci dara na xam-xam bi jàll ñu tasaaroo ñu jëriñ rek man loolu moo di yitte moo am solo loolu kese ma ci yitte jërëjëf waaw loolu moom am na solo lool xanaa ba tey kon ñu dem ci beneen point bu fekkente ni si sëñ Khadim Lo tey ku bëgg a xam moom li mu def wala li muy réaliser ci wàllu technologie fan lay dem ba mën ko faa fekk ndax am na ay site internet yoo xam ni defar na ko ngir di ci dugal ay projet wala am na ay application yoo xam ne créé na ko ngir mu mën a jëriñ nit ñi tamit ku bëgg a xam loolu daal naka lay def ba xam ko daal. waaw sëñ bi nga ma li ñu naan xam ne sa bopp moom dana jafe. ay xam naa am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi ba ci bitim réew. am na ñoo xam ne bëri na ci lu ma leen jàppale ba seeni site taxaw wala seeni société taxaw te ci man mii lay jaar te ci man mii lay jaar bu fekkee ne jëleen ci wàllum application bëri na yu ma ci defar bëri na tam am na ñu ma defaral bu dee yi ci ëpp am na ñu ngi Play Store bu dee yi ci ëpp ñu ngi Play Store def naa ko Play Store bu dee am na ci yoo xam ne tam am na site bu ma njëkkoon am muy salihu.com waaye boobu damaa génn bu ñu génnee date bi jeex te boo fekk na sama carte ma bàyyi ko fi message su moom bi ma ñëwee dama jëlaat beneen dama xalaataat ma jëlaataat beneen domaine beneen tur tuddee ko ndox mi point com waaw moom ñu ngi dox mu ngi dox fi mu ne nii ndox mi point com bi ma ko tuddee tam